بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخير خديمه إلى يوم الدين. mbokk jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. yow mi déglu waxtaan wi noo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngeen gi mbindéef sallallahu alayhi wa sallam, donte danga naan sallallahu ala muhammadin. mbokk yi, dañuy wéyal tomb bi ñu nekkoon démb rekk, muy ràmbaaj. ca waxtaan wa jotoon nañ cee wax lan mooy ràmbaaj, xeeti ràmbaaj yi, li muy jur ci société bi ak li muy jural ki koy def. mbokk yi, alxasan albasri rahimahullahu nee na, man naqala ilayka xadiitan faalam annahu yanqulu ila gayrika xadiitak. koo xam ne day jëli di la nettali, xamal ne dina yóbbu say wax di ko nettali ji. mooy li ñuy faral di wax rekk, ku lay indil dina la yóbbul. Seydina Alxasan al Basri dañuy bàyyiloo xel ne képp ku ubbil ab ràmbaaj say buntu, xamal ne yow tamit doo mucc, ndax na mu indee waxi jàmbur di la ko nettali, noonu lay yóbboo sa yos nettali ji ko. nit ñi nag dañoo mel ne ñooy soññi ràmbaaj yi ci li ñu nekk, ñoo leen di encourager, dañoo bëgg ay xibaar, bañ kumpa, di luñutu mbiri nit ñi waxtu wu ne. am na ñoo xam ne bëggi xibaar a tax ñu boole diw ci seen bopp, ndax mooy jëli di leen andil. am na ñoo xam ne bëggi xibaar a tax ñu teg diw ci seen keppaar. nettalikat yooyu nag dinañu nettali ba mujj dootuñu am lu ñu nettali, ba waral ñuy wax lu amut. ndax faaw ñu nettali, ndax moo leen boole ki leen taf ci boppam. moo taxit bés bu set nga gis bokk gu dog, xarit gu tas, mbooloo mu tasaaroo, ñuy yóbbanteente ay baat yu ñaaw ba ci biir réseaux sociaux yi, ak di gaaruwaalente. diw gis ne diw bàyyi na ko, dootu ko nuyu, gisatu ko, déggatu ko, te du xam lu ko waral. ndekete ab ràmbaaj moo fa jaar. te ràmbaaj bi kat day wéy di am lanteeg ñaar ñépp, mel ne dara xewul. yow mi déglu ràmbaaj bi bay gëmi waxam, ndax xalaatoo ne lim la wax ba nga gëm ko, waxal na la ko faneen? boo xalaatee loolu rekk doo gëmi waxam bam di la jaral dara. am na boroom xam-xam bu wax tamit ne, man axbaraka bi shatmin an axin fa huwa shaatimu laa man shatamak. mu ne képp ku ñëw ci yow ne la sa mbokku diw saaga na la, moom mi la ko nettali moo la saaga, waaye du kim la wax ne moo la saaga. maanaam képp ku lay nettali wax ju ñaaw ju jëm ci yow, ki la ko nettali moo la wax wax ju ñaaw jooju, waaye bàyyee ko wut ca kam la wax ne moo la ko wax. kon bul def rekk luñ la wax nga dal di gëm, ba tax ngay meroo di tongoo ak bàyyante.
képp ku ñëw ci yow ne la diw def na la nangam wala wax na nangam ci yow ni nga war a doxale ak kooku mooy ni al imam al Ghazali rahimahullah wax. moom al imam al Ghazali nee na bul dëggal li mu wax ndax ab rambàcc ab faasiq la maanaam ab saay-saay la te yàlla nee na yaa ayuha alladina amanu in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qawman bi jahala fa tusbihu ala ma faaltum naadimin. moom subhanahu wa taala dañoo sant nun jullit yi ne bu ab saay-saay ñëwee ci nun di ñu nettali dara nan ci tey buñ ko defut mën nan caa doxale noo xam ne nit mën na caa loroo moo xam ci wax walla jëf ñu di ko rëccu nag fekk ñàkkoon a am lu leer ca xibaar ba rekk ko waral. ñaareel ba al-Ghazali nee na nanga ko tere li muy def muy rambaaj te laa biire ko lu bon li ci nekk ngir mu bàyyi ko. mu ne ñetteel ba li ñu la nettali ci lu ñaaw ne la diw moo la ko wax bum tax ngay jortu lu ñaaw ca diw moomee ndax yàlla moo ne yaa ayuha alladina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'da adh-dhanni ithmun. yéen jullit yi na ngeen wattandiku njort yu bari ndax yenn njort yi bàkkaar la. kon xaraam na cib jullit muy am njort lu ñaaw ci mbokkum jullitam. ñeenteel ba nee na rambaaj bi nanga ko bañ te yàlla tax maanaam ngir jikkoom ju bon jooju di rambaaj ndax yàlla ci boppam moo bañ jikko ji. juróomeel ba al-Ghazali nee na li ñu la wax ne diwa ko wax ci yow bum tax nga jóg di gëstu ba xam dëgg la walla déet ndax yàlla ñu ko tere. wala tajassasu kon wax ji bum la jaral lenn yamale ko fañ ko waxe te fàtte ko. juróom-benneel ba mu ne bañ koo nettaliwaat fenn bañ koo nettaliwaat kenn ndax boo ko nettaliwaatee rekk mel na ne yaa ngi def li nga doon bañ ci rambaaj muy di tasaare xibaar bu ñaaw ba kaneen di ko dégg di ca am lu ko naqari. kon juróom benn yëf yooyu la al imam al Ghazali rahimahullah wax ne ni lañu war a doxale akub rambaaj te yaakaar naa ne buñ ko doon doxale bu fi rambaaj jeexut tamit dina wàññeeku lool. yow mi doon déglu waxtaan wi noo ngi sàkkuwaat ci yow nga julli ci ngën gi mbindéef sallallahu alayhi wa sallam doonte da nga naan sallallahu ala muhammadin. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. sallallahu ala muhammadin. dal leen ak jàmm ci seen chaîne bii di ANR TV ngir mënti am suñuy vidéo fu ngeen mënti nekk dangay abonné te bës cloche de notification bi ngir am suñu yeneeni vidéo yu ñëwagul jërë ngeen jëf.